assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma ngi nuyu ndamli point sn comme ni mako dan defé chaque vendredi fi ci ndamli point sn. Tay nak ma ngi del ci wat waxtan ci événement bi nga xamné bi mom lañ doon sentu ñun ñep moy digënté Tyson ak Gribodo combat bi nak dem na ba tay ji ñep yaakaar né combat war na taxaw for yalla def mu tombé à l'eau bi ni mako waxé moy combat bi amatul lundi bi warna amatu ko légui parce que Gribodo dafa gañu mais bo gisé lolu yépp mu niñu dal suñu professionnalisme ci lamb dafa dess manam lu ci bari lolu yag day dal ci footballeur day dal ci buteur day dal ci lepp parce que gañu mom mën nga dem entraînement sax gañu fa ba do mëna football gisna bi joueur yu bari yo xamné tay ji bo xolé rek ci mëna ci jël ben exemple Ibrahima Cibour ki dem match mom important la jël l'importance la warona football pour qualifier mais gis nga wu jotul football parce que ndax gañu entraînement su ko xorone bi dem entraînement day gañu kon do football kon do entraîner mais gis nga yeb ça arrive quoi ñu may santakal liteur yi dal ñu bayyi xel ci na xamne combat soko xasse am promoteur bi dépenser xalissam dépal ñepp di xaar événement bi amna contact yo xamne wara toko def amna mouvement yo xamne wara toko def bon légui nak ñu ci bari tamit dafa am lo xamne day am ci lamb xeyna du am ci football bi am ci carte parce que ñoñu dañu structurer sen lamb entraîneur bi day fekk loolu la jang mom la xam de nga koku toujours dina xam athlète bi fi mu koy jaarale mais ñen ñi ci ëpp nak ñun dañoo bëré ba bay bu wala ñen mësu ñoo bëré lamb xewna rek ñu ñoo bok ci biir lamb ji ba def lo athlète bi lo xamné xamulox parce que un athlète waro ñoo def lo ko ben sir de 100 mètres bo xamné réchauffé wul parce que muscle bi fi mu toll war na tang nga door def ay réchauffement wallahi atturement yo xamné boko défé day tax sa muscle tang nga door commencer contact yoy yëm ñu ci ba likoy waral kala koy def lo dafa amu ci xam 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 bari wu ci motax kon tay luteur yi nañu xol lamb agna fo xamne fi actuellement wara tuñu delu ginaaw de nga di dañu wara jëm kanam moy wut ay professeur yu lay entraîner wut ay bon technicien yo xamne ñomit de lay encadrer de nga heure yi ngay def sa dina yeb ñu bañ ko ngaliko moytu parce que ñom loolu lañu jang loolu lañu xam bon docteur war nga docteur bu lay suivre war nga boxeur bu lay suivre war nga professeur physique bu lay suivre loolu lepp daf ci bok waye legui nak ñom dañuy bëgg rek accaparer seen affaire yaral ko seen bop ak sa ben way bu la jig rek nga ne ki jig na ma and na mom def lool tamit motax yi di ci jog mais xamna ne nima gisee ni dina tax Serge dina delu ci war ginaaw de nga defalat parce que li de bu continuer day yak lamb ji dina ko yakki lu bari préparer combat bu mak ba ñepp yakar mu tomber lo koku mom lu jara baye xel la ba taxna fi ne ni CNG bi amna ci pas de responsabilité nako dox lutteur bi amna ci pas de responsabilité promoteur bi nga xamne mo dépenser xal mo dépenser alalam tamit amna ci pas de responsabilité xamne day jël ay matuway pour bu le li dalé kat nangam ni bo tolo fi moy tul li parce que man tamit bëgguma dépenser ba si li li dama yakal légui su ko def lolé bu bok ci contrat bi waye ñun contrat bi duñ ko xol duñu lire xaliss bi dañu dugg rek nga jël sa xaliss dem bouti say dibat dip sang bon lolou la ci am amna tamit lo xamne dinañ am ci beure moy xam nga ñun comme dañu ay sénégal dañu gëm mystique lélé mbeur jël xaliss dégg dégg ben 7-4 dal dina ki ka day ñak combat bi ñu wut ben prestek bo xam prestek bo pretext bo xam bi ci lañuy jëma jaar pour jëma ñu renvoyer combat bi pour yaaka na xeyna bu ñëwé dañuy ñak lolou tamit da na am waye lolou ko ci def tamit ñak gëm yalla la parce que la chef kat yoy war la taxa yak sa combat ba tax bañ ko beure lolou da na am ci lamb ñak jekki dana dem bur ñak jek xamne tay ji man suñu pas en forme te combat capital la yor ma fexé ba pour créer ben affaire ba génn ci combat bi ñu renvoyer ko pour mo defal loolu dina am fièvre yi dina ñew fièvre nga xamne yalla dafa bind do adama mu neuwir bu yag mu wëredi man nga xey rek nek super forme ngor nga jor do fièvre loolu it ça arrive yoyep ci lamb la bokk quoi mais dal nañ ñaan yalla rek combat yi yoyu di ba jam combat bu ñewte rek ñu bëre ko ci jam kenn gagne ak kilo meilleur gagne ki ci wara gagné na gagné ki ci wara to gagné ñu xamné bon lamb non la revanche bi ngi lepp ngi fi lool dal moy ci sama gis gis en tant qu'ancien lutteur parce que dund na ko bari na fi ak manga de ben combat bo xamné dañu dem ba combat bi dess une semaine ma tap tap bu metti bo xamné mënuma dox mais bima démé docteur bi xol ko daf ma bidal kay daf ma bidal repos ma ñew ñu abs ñu xoti tap bi defaj ma mais une semaine même pas 3 jours après ma wër nek forme ay bawat fever daf ma dab lolu arrivé dama fi té gis na yeen mbeur yu fi arrivé yo xamné ay combat yu mak la won yu ñepp doon set muy ku melni Pape Kane contre Ousmane Ngom kéraw man mi ma mujj beuré combat ba ñu benen adversaire lañu wutal parce que momit dafa wona beuré dem ba ci jour jeudi ba mu fever lolu sa arrive quoi yoy day am ci lamb day am ci football am ci feb ci walu sport la bokk na kon nak lolu dal mo ci sama xalaat waye lu ci nek rek ñu tel ci baye xel dal
balay ñew nga xam bu ñew du ñew brusquement ci sunu kaw do dañu xam dañ koy doxale ay ma den tagu di len balax ci da w.cn ba vendredi prochain lool dal mo ci sama kroniñ ci sama xalat quoi.